Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbokk yi maa ngi leen nuyu di leen ziar di leen dalal seen chaîne YouTube Ben Makhtar di ñëw si seen ñeenteelu numéro bi nga xam ne si wàllu secret yi neexal seen diggante yi la. comme li ma leen koy faral di wax toujours rek mbir mi yëpp si yàlla suñu borom la aju yàlla mi nga xam ne lépp lu sotti rek moom la neex kon ñu ngi ñaan yàlla suñu borom lépp lu ngeen fiy def rek te mu ànd ak njub ànd ak lu baax rek yal na ko yàlla mottali ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. tey nag moom dama sonn trop bal bi dana xaw a changé tuuti dama sonn waaye comme maa leen ko waxoon dañuy jéem a fexe respecté suñ kàddu gi rek incha allah tey ñu fas leen indi leen beneen secret bu am solo bu jëm si suratul fatiha ngeen xam ne fatiha moom mun naa wax ne alquran yëpp dañ ko dëxëñ si fatiha ñu dëxëñ ko si bismillahi rahmaani rahim kon nag tey incha allahu rabbi si loolu leen fas yéene indil di leen ñaan ngeen teewlu ko rek déglu vidéo ba mu jeex ndaxte dinaa ko leeral luñ ko war a defee te ñaari mbir la lu ñu war a def bu si nekk rek naa leen wax ni ngeen ko war a defee incha allahu rabbi ñaan leen ngeen di partage vidéo yi dimbalee ñi nga xam ne ñu ngi bëgg a jëfandikoo secret yi te bëgg a defar yenn diggante yi parfois day xaw a doy waar te duñ am occasion pour di seetaan vidéo yi kon da ngeen ko partage pour mën a dimbale ñeneen nit ñi. kon suratul fatiha ngay jël muy fatiha da nga koy bind baada kun bismillahi rahmaani rahim nga bind fatiha nga commencé ko si bismillahi rahmaani rahim ba wala daal amin nga xamante ne miimu bismillahi rahmaani rahim sa dañ koy yaatalaale ak alhamdulilahi ba wala daal amin su ko defee si biir miim yi xam nga miim yi ubbi nga ko miim bu nekk si fatiha yëpp ubbi nga ko après da ngay jël yow sa tur nga bind ko sa kaw bind turi ki nga bëgg si suuf benn yoon nga bind fatiha rek. dégg nga su ko defee nga jël turu ki nga bëgg na moom nga njëkk bind si suuf doo ko bind sa tur yow si kaw soo paree nga tëj miim yëpp jël téere boobu noonu lem ko def ko si butéel dégg nga si butéel nga koy def mais butéel bi nga koy def nag da ngay fexe mu nekk butéelu verre te butéelu verre boobu waay su ko defee day am tam meew bi na nekk meew bu pur su war mu nekk meew nag. wala meewu xar wala meewu bëy surtout meewu bëy sax moo si gën waaw meewu bëy ngay ut def ko si butéelu verre ngay ut nga def si meew ba mu waaj a fees jëru muy fees nga jël téere bi doo ko si biir butéelu meew bi soo paree nga suul ko boo ko suul dañ koy juutal dégg nga na leer dañ koy juutal gas suul ko bu ko defee incha allah rabbi diggante boobu même bu dee dëdd la sax da siy am ak ay yàq wala jafe-jafe yi ànd ñoo xam ne duñ mën a ànd dañ def loolu rek si barke Fatiha incha allah beneen bi itam dañuy ñëwaat ba tey si suratul Fatiha mais bi yoon Fatiha bi dañ koy bind ñetti yoon muy alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalin amin bu ko defee Fatiha itam ba tey dañuy ubbaat mi mais bi yoon ñetti yoon ngay bind Fatiha bu bindee Fatiha ñetti yoon waaw gis nga sootu Fatiha moo nekkaa noonu ba tey Fatiha boo ko bindee ñetti yoon da ngay ubbaat miim itam ñetti yoon yëpp da ngay ubbi miim yëpp miim bu si nekk ëllëg ngay bind sa tur bind turu ki nga bëgg bi yoon nag moom turu ki nga bëgg rek ngay bind ak turu yaayam boo ko xamee boo xamul turu yaayam nag nga bind turam kese dégg nga mais bi si gën nga xam turu yaayam day gën a tax mbir mi gën a am doole. su ko defee da ngay jël ñetti kayit yooyu nga bind yaata seen miim bi def si turu ki nga bëgg da nga koy jël après def ko saafara bee gas nga ko suul bi saafara nga koy def di ko raayoo sa yaram boo ko mënee boole parfum bind Soudan ni si am solo lool nga di ko raayoo sa yaram incha allahu rabbi yàlla dana def tawféex lu mënti am si diggante boobu noonu dana dañ te yàlla dana indi benn cofeel ak mbégal bu baax a baax si diggante boobu kon fexe leen ko def comme li ma leen wax rek ñaan moom da ngeen am patience. bu ngeen defee déglu leen rek yàlla suñu borom lépp dana sotti incha allah kon tey lii leen indiloon xam naa dañuy yem fii dañuy jox dayu suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.